billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim barakat cheikh il xadim ci kilifteefub cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te wér ci njiital sëriñ Ahmadul Muxtaar mi xalifab cheikh Mouhamadul Moustapha ak jawriñu kër gi sëriñ cheikh Mbacke Madina ak sëriñ Moustapha Mbacke xalifa cheikh Mouhamadul Lamine ci teewaayu sëriñ cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina sëriñ cheikh Gaynde ak sëriñ cheikh Mbacke Aliou moom sëriñ Aliou Mbacke moom cheikh Mouhamadul Moustapha ci teewaayu sëriñ cheikh Coro ak sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma ci teewaayu sëriñ Xasan Gaynde Fatma ak sëriñ Baara moom sëriñ Mahmoudan ci teewaayu sëriñ Abo Mbacke soxna Bintu ak sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Sidil Muxtaar ak mboolem njabootuk Daaru Xuddos gépp ak talibe yi noo ngi fii tey ci Daarul Xuddos ci kanamu kilifa gu mag gi di sëriñ Ahmadul Muxtaar bu ñu fi toogee nag xelum nit ñëpp danañ dellu ci bis boo xamante ni nii kenn fàttewu ko muy ñaar fukki guddi ci aw tamxarit di bis bi nga xamante ni nii ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlee woon sunu yaakaar sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba andi ko ci dëkk bii nga xamante ni moo ko gënal ci pàkki suuf yi bis boo bii nag Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni juboo na ak boroomam ci képp ko fi fanaan suñ borom jéggal la say bàkkaar bis boo bii la Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi asirina muharram suñ borom sàkku ko bis boo bii la waxoon ni mbooleem ñi nga xamante ni nii ñu baax lañ ci diggante kaw ak suuf te gunge woon Cheikhul Khadim saa yu bis boobee delsee danañ ñëw fii fanaan fi ak moom bis boobu la waxoon ni képp ko fi fanaan ak ñoom mbaa nga riisoo fi ak ñoom suñu borom dana la jéggal say bàkkaar. ginnaaw bu ñu sante yàlla jullu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ku tedd ki ñoo ngi jéggalu ci kàddu gu ñu yëkkati ci kanam suñu sang bi di Baye Ahmadou Makhtar. waaye ginnaaw ndigal la ñu yëkkati ko ci turu njaboot gi yëpp ci rawatina Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñam di ko nekkal ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amine Baara yebal ñu maag sëñ Xaadim mi ñu ñëw ak njaboot gi yëpp teew fi fas ko yéene ànd ak yow ni nga ko bëggee woote ko bis bi nag ni ko sëriñ bi waxee dégg ngeen ko mooy bis bi nga xamante ni ci la ku tedd ki ñibbisi fii tànn bis boobu ngir dëkkaale ko ak boroomam te mooy bis bi nga xam ni moom la ñaanal yàlla suñu boroom ni ko maa ngi sàkku ci yow nga defal ma bis bi gën ci samay bis mooy bis bi nga xam ni ci laa lay ñëw dëkkaale si ak yow bis boobu kon moo dëgmal si nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit bi di ñaar fukki guddi ci weeru tamxarit bi incha allahu muy dajeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñett le 28 août sëriñ bi nag di ci woo jullit yëpp rawatina taalibe yi muy sàkku ci ñëpp itam fu waay nekk nga màggal ko ci alxuraanul karim ak xasaayiti sëriñ bi ak tudd yàlla xam nga ni Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ni moo jëkke woote màggal gi dégg ngeen ni ñu ko waxee mooy ab jullit waxuma la taalibe waaye kuy jullit te man ko war ngaa ñëw fii fanaan si Touba ngir màggal bis boobu ndax li ñuy xante woo ñun jullit yi mooy tàggook ak i bàkkaar kon nag koo xam ne da nga fay ñëw yàlla musul la ci jéggal la nga tàggook ak i bàkkaar ba mel ni bis bi nga gane woon àddina loolu jar na fu waay nekk nga bàyyi ko ñëw fekk si bis bi bismillahi rahmaani rahim mbokk yi fi daje di yégalit ñi teewuti te duñu gis leen wax li waral daje bii tey mooy màggal gi ñu daan defal sëñ Touba at mu nekk moo jegee moom lañ moo tax daje fi di ko yëgle ginnaaw buñ tàggoo sëñ Muntaxa Mbakke ba am ci maam digal moo tax ñu leen ko yëgal tey ne dañu ko def ñaar fukki fan ak juróom-ñett août ñaar fukki ci mois de août léegi rek dañu ko màggal ñu ngi yëgal yëpp ne dañu ko màggal ni ñu ko defe daaw muy sàmmonte ak
yi nga xam ne moom la jàngoro ji di bañ muy kuy ñëw màggal si nga takk say masque te raxasu respecté dànnante bi loolu mooy tax mucc ci yàlla dogal mën naa def ku ci jaar yàlla musal la ci tawat ji da nga ci musli yow itam ndax doo wàll kenn kon nag na ngi ñaax ñëpp ñu sàmmoonteeg yooyu ñu ko defee yàlla mën na ci musal léegi nag noo ngi yëgal ñëpp bépp taalibe bu mën a ñëw na nga ñëw boo ko mënut nga def ko sa kër jàng alxuraan jàng xasida berneel ñi nga dëkkal te ñaanal ki tax ñuy màggal ñaanal jullit ñëpp ànd ak yoon murid yëpp ñaanal jullit ñëpp. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo mbokki jullit yi umma islami bi sëriñ baa ngi yëgal ñëpp di leen fàttali bis boo xamante ni bis bu am solo la ci yoon wi bis bu rëy bis bu suñ borom dëxëñ lu bare bari ngir bis boobu yi la sëñ Tuubaa fanaan si ci dëkk bii nga xamante ni képp ku ko bëgg a siyaare fi nga koy fekk inna allazina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin liena walun kulluhum yaxbitu nii wa kullun saairun li watani fii la sëñ Tuubaa dëkk mi ngi koy fàttali ñëpp waaye ñu xam ni ci biir réew mi ak bitim réew mi fépp lañ koy taxawee ca Côte d'Ivoire bokki taalibe ya fa nekk yëpp àndandoo nañ ci njiital sëriñ Cheikh Mariama di ko taxawee foofu ca Mali itam bokki taalibe ya fa nekk yëpp ci njiital taalibe Daaru Xuddos yi ak sëriñ Maam Balla Mbàkke ñoo nga fa di ko taxawee Italie itam ak ni contexte bi demee tax na taalibe yi ñoo ngi koy taxawee kenn ku nekk ca barab yam nekk waaye sëriñ bi joxe ndigal itam ci mboolem diaspora bi muy daayira yi aju ci kër gi ñu lëkkale seen bopp mu doon benn ñu wax ni seen bisub siyaar ajjuma ji nga xamante ne ni moo sës ci màggal gi bu del see lañ koy def waaye bëgg nañ ñu defandoo ko benn yoon àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo. tey dénkaane nag mboolem li nga xamante ne ni moom la waa santé di digle ñu sàmmonte ak moom waaye nu wakkilu ci yàlla te bàyyee ko suñ bopp te doyloo ko te xam ne li yàlla namm rek loolay am waaye li nu digal nu sax ci te fas ko yéene jëfee ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee ñuy def tawassul ci jëmmam ak barab bii mu toog ak ñi mu wuutu ak ki tax muy woote ak kii ko fi nekkal suñ borom jële fi mbas mépp jële fi yépp jafe-jafe indi fi naataange barkeb sëñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh